saxalal ñu ndimbalam soxna Aïcha yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci moom la ñuy royee lépp te ragalutoon waaye am na bés guddi la génn këram mook Ababacar Saddiq ñoom ñaar ñu dem ci xuntuma nekk fa ñetti fan doomam Fatima di leen indi lekk ñoom doon nëbbu yàlla yoroon na malaaka yam ko joxoon keroog xare Badar mais dafa ba malaaka yi wane ko nekkoon yenn saa yi nëbbatu dafa ci aajo loolu du ragal te gis nga coow li yëpp mooy bu ñu eggut ci palais bi liñ defoon yëpp perte na Ousmane Sonko nañ ko nëbbu na dem nëbbatu ji na dem toog yi fu mën a toog bu ko siis bi wooyee nañ ñëw ci palais de la Justice fekk ki doon bale moom la bii fii la fanaan mu ñëw wuyu bu paree mu ñibbi ndànk suñu defee meeting mu ñëw taxaw bu boobaa nit ñi danañu génn gis nga gouvernement bii mu ngi ñuy bëgg a foyee ci luqati Ousmane Sonko ak ñuux ko fekk ñuqati ko fële te gis nga loolu bu ñu ko tàmmalee nee nañ suy nañ ko poson ak suyuñ ko poson dóom la ak lu mu mën a doon yàlla na fekk du poson waaye gis nga beneen yoon lu ne mën na caa xew parce que jamono bu géej gi jaxee rek ci la nappkat yi gaaw napp lañ bëgg Ousmane Sonko distance am ak 10 mètres n'importe quelle personne ku ñu xamut waroo ko koo jege fi mu toll nii nit boo xasee xam sa bopp da ngay fexe nan ngay aaroo Ousmane li mu bëgg loolu lañ bëgg Ousmane bu fi newul ba bis ba jot mu dugg ci palais bi li ñu bëgg du mës a sotti Macky Sall bu demee beneen bandi bu mel ni moom moo fiy dikkaat te loolu ñaanuñu ko yàlla donc li am ta solo mooy buñ topp Ousmane ci fitam te gis nga noon yi yenn saa yi dañ lay jaay ne la yaa fi ñeme pour bëgg laa dugal loolu daal man moom laay ñaan patriote yi nga xamante ñoo jege Ousmane Sonko nañ jël kaaraangeem jël seen responsable Casamance sax jarut mu fay dem mais wala bu fekkee daf fay demit nañ muus toujours waaw liberté wóor daal mooy buñ ko wootee procès parce que bu ngeen seetloo Ousmane Sonko su fekkee dafay dem di tase jeg nit ñi amul benn homme de loi bu ko mën a jege mais comme ñoom procès la ñuy dem suba dañ naan dañ fiy taxaw ngir bu bëggee daw ñu jàpp ko loolu la ñuy def benn excuse maanaam ne veero loolu du dëgg xam nañ ne ku ko woo mu wuyu la beneen bi mooy buy dem ci procès ba comme affaire justice la ñu taxaw ci gannaaw jaaral fii da ngay dem fa parce que bu boobaa yoon day am ci moom kaddu doonte la kaddu gi noonu la war a demee ñëwal lañ ko wax muy wuy ji kenn waru koo baare mais lan mooy pexe bi mooy takk der yi muy GIGN muy BIP muy beneen takku der bu mën a doon ñu ruuxaloo ci seen biir bu ngeen ko seetloo luñ ko jage-jage amuñ accès ci moom lu dul bisu juge yi jugement yi kon jugement yeeg rendez-vous caaxaan yi ñu koy doyee ay pexe la tubaab yi mën nañ cee dugg noonu yi mën nañ cee dugg Macky Sall fi ñu toll nii lu Ousmane Sonko jar faagaagal ko mën na koo génne ci suñu alal ji joxe ko loolu yëpp ñun ñoo koy xamal suñu bopp kon nag lan mooy wax ji mooy buy demati foofu kenn bu mu xam fan la ne na ñëw wuyu si bi na tëll ci kanamam ñu wax la ñuy wax bu génnee mu ñibbi su amee lu ñuy réglé ñun mën nañoo jëlante rendez-vous waxoon naa ko fi yoon yële parce que xaw ma nit ñi dégg nañ comme déet bu ngeen seetloo suur bu ñuy song Ousmane Sonko lu cëpp day doon bis bu amul rendez-vous keroog bañ koy luqati ci otom ña génnoon bëriwul waaye léegi dañuy bëgg a tàmm seen loxo di ko laal état bi loxoom warti laal Ousmane Sonko séqaguñ loolu amuñu benn ponk benn charia benn loi buy tax ñu mën koo téye li ñuy wax yëpp ay werante ko xuuxalaat ak perte de temps la ñun am nañ temps comme ñoom li nekkoon seen temps mooy defar réew mi te talal duñu réew mi seen bopp lañ tal ndax bëgguñ seen nguur gi daanu ñu nit am nañ temps li ñu leen jox ñu xaar leen rek fan tasiro indi maakum minal muntasiri nan ànd ak ñoom di xaar rek léegi 2024 jot bu soobee yàlla ku gudd fan da nga ko fekkee xaar googu ñuy xaar rek ci muus lañ ci mën a jàllee mooy Ousmane Sonko même procureur bi koy woo waruñoo seq dara waru koo jege loolu bu yóbboo ñu jóg ci gis nga yu ndaw ndawaan yi keroog luqati nañ ko ci otom ñu ne dañ ko doon rawale gis nga sama yaay day wax ne ñetti Mouhamadou jigaloobu gàmb xam ngeen Mouhamadou am déet sab gàmb di bëgg a toj nga kapte ne yaa Mouhamadou mu bëgg a daan war nga ne yaa Mouhamadou yoonu ñetteele balaa Mouhamadou ñëw gàmb bi laal suuf yëf yaa ngi bëgg a xeeñ puutit dama ne yëf yaa ngi bëgg a xeeñ saabu yéen ñi wër Ousmane Sonko su ngeen ko yëg Ousmane Sonko bu muy wuy jéeti buñ xam fan lay jaar mooy kan nan lay def na dugg ci këram génn jaar ci këri ci gannaaw demu yoonam gaa yee taxaw fa ne ngang buñ yeewoo fekk Ousmane Sonko dem na yontu yàlla moom sallallahu taala alayhi wa sallam ci ay ponkal lañ wutoon ñeenti waxambaane wala lu ko bu ñu yor seen jaasi xaar ko buntu néegam yaasin la jàng suy leen ko ñu ne la bañ yeewoo fekk sëñ ba dem na bu yàgg noonu la ñuy def ak sab noonu dafa am fooy xam ne da ngay jàkkaarloog moom am fooy xam ne da nga koy wan ginnaaw te du la yëg daw ba raw réer loolu ci ngóor la bokk wasalaam muy ji palais ci nëbbatu dem ci nëbbatu del si ci nëbbatu bu génnee buñ xam fan la jaar nañ ko dugal ci kalandoo na war a Jakarta jël casque àgg ndànk këram c'est ça le problème mais Sénégal yaatu na Sonko fi mu mën a ne ci Sénégal mën naa bëri Macky Sall mënul fa Sonko nekk mu bloqué foofa dafa bàyyi këram ga bandone ko dem ci geneen kër dëkki feneen loolu Abdoulaye Wade def na ko ñeneen def nañ ko ku nekk opposant doo ñemee ba mu ëpp man loolu laa bëgg a def mbir mi Sonko jàmbaar la mais buñ ko topp ci fitam bi yenn saa yi da ngay muus man loolu laa gis parce que fàngaaral yi ñuy def ci la Macky Sall yi profito ku ne xam na ne li muy def du loi nit koo xam ne dañ koo woo tribunal juge woo ko juge bi ne newal wuy si ma mu dem di wuy ji beneen loi galan ko boo xam ne benn juge si ñëwu ko te bu yeggee juge bi du wax ci loolu mooy ñoom ñëpp dañoo far foofu nañ wut yeneen pexe
ñoom amuñ droit di ko baare yoon wala naan ko fi ngay jaar mais réew ma droit moo fa nekkul droit mooy Macky Sall li mu bëgg mooy yoon lu mu bëggul nekkul yoon comme noonu la demee nag nañ jiital xel te danaa leen wax leen amul kenn kuy naan nañ rey Ousmane Sonko wala nga def génn lu xóor Macky Sall ne ci palais bi te li ngay wax du valable kenn du la mënal dara kon lan mooy mbir mi nañ lijjanti Macky Sall ba pare doog a jëm ci leneen luñ mën a jëm ak ku mën a doon sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw lu waay mën a waxal ci réew mi police bu la neex nga jéggi sarte yi lépp a ngi fi dara demu ci préfet bu la neex nga def lu la neex ambassade yi ministre yi def leen lu leen neex mis bu Macky Sall jógee ci palais bi ku doom neex ndeyam c'est ça le problème ñun suñu objectif mooy ne Ousmane Sonko dugg ci palais bi ñu lijjanti war réew mi tegaat ko ci siraatal mustaqim la jëlaat mbooleem ku la jëloon réew mi c'est ça le problème mais loolu yomb na